jërë ngeen jëf ku yóbbu wuti carte électeur te daas fanaanal xam ne référendum fu ñu jaar mu am ci réew mi l'observateur xam nañu loolee kay kenn waxatu ko ndax yooyu le référendum Macky Sall mi ko sumb dugg na ba ci bopp ak baat keroog alxames la dajale aw ñoñom ca palais de la république mu dee ca ndajam secrétariat exécutif national ba ci leen xamale ne lu waay xam baa nga mën ko booy bo nga def ko jug leen dëggu dëkk bi dem ci askan wi xamal leen ne référendum yi ñuy wax ci réew mi léegi leer na ñaar fukki fan ci weeru mars ca lay am te it moom président Macky Sall li mu bëgg ba wax ko aw ñoñom moo di bu ñu yeggee ci référendum yooyee na askan wi yëpp àndandoo woote woy l'observateur nañu ca ndaje moom Macky Sall dem na ci sax bay xamal responsable APR ne leen bi ngeen tolloo ci élection locale ku ci nekk ci yéen dama koo jàppale jox lay moyen moo xam koppar la wala ay jumtuwaay ba ñu bari ci yéen foofee la ñu déggee monsieur le maire yooyee seeni élection la woon référendum yi nag li ma bëgg ngeen xam ko moo di samay élection la ku ci jàpp danaa ko xam ku ci jàppul danaa ko xam jug leen dugg dëkk bi campagne tey li ma leen di xamal ca njëlbeen moo di bu kenn ci yéen yaakaar ma jox ko dërëm naan ko campagne ci wala meeting ci dem leen ngeen campagne seen moyen ni bopp ñi may jàppale daal moo di suñuy allié waaye yéen ñi nekk ci parti bi dem leen ngeen campagne seen moyen ni bopp l'observateur nañu daa wax ba daaneel rek ca la ab géwélam di honorable député Farba Ngom jëlee kàddu gi ne leen président Macky Sall wax na dëgg campagne gi référendum yi ab dërëmam waru cee dem nañu jug jàppale ko ba li mu bëgg mu am ko ndax ñun ñu toog fii ku ci nekk ci ñun président Macky Sall defal na la lu nekk l'observateur nañu honorable député Farba Ngom dem na sax ba yegg ci di tuddi tur ndax ne na boo demee ca Podor Abdoulaye Daouda Diallo nga fa Mansour Elimane Kana nga fa nga dem ca Louga ba Linguère Aly Ngouille Ndiaye nga fa Moustapha Diop nga fa nga dem ca Thiès docteur Augustin Tine wala Thierno Alassane Sall l'observateur nañu ngir waajal référendum yi ñaar fukki fan ci weeru mars yi tax na ca palais de la république dugg ba génn baa nga mel ne tulleeg màlle ne ginnaaw waa Benno Siggil Sénégal ginnaaw Benno ak Tanor ginnaaw coalition pour l'émergence ak kii di Jean-Paul Diaz tey jii président Macky Sall dana gise ak waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Macky 2012 le soleil nañu fi ñu nekk ni kay ñi fare ci nguur gi ci li ñu nekk di ci dox guddeeg bëccëg moo di nu ñuy fexe ba bu ñu yeggee ci bésub référendum yi askan wi yëpp àndandoo woote wëy libération nañu référendum yooyu bu doon nit ñu ne président Macky Sall solal na ko yëre maanaam taxaw na ba noppi teg nañu décret portant convocation collège électoral bi campagne bi nee nañu fukki fan ak ñaar ci weeru mars ca la ñu koy door war koo tëj fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars kadduy président Macky Sall ci xët mu njëkku libération ma ngay wax ba léegi ci li ko waa conseil constitutionnel wax ak ni ko ku jóg politique gi gisee Macky Sall ni ñu décision wala avis maanaam dogal wala xalaat li ko leer daan moo di du mës a xët loi bi populaire nañu moom Macky Sall bu génnee ci référendum yi ñu xam ne mbër la ne jamono ji ñi ànd ak moom ak ñi àndul ak moom ku ci nekk yaa ngi toog sa ruq di namm sa ngànnaay ne président nee na li mu bëgg moo di askan wi yëpp àndandoo dem woote ji ci référendum yi te ñëpp woote wëy ñi nga xam ne ànduñoo ak ñoom ne ko du fi Sud du Quotidien nañu projet réforme institution bi moo nar a tas parti socialiste ndax lu aju ci wàññi mandat bi jiitu réew mi kii di Khalifa Sall bokk ci gis-gis ak Ousmane Tanor Dieng bi Macky Sall ne dafay wéyal mandat juróom-ñaari at bi Tanor daf ne ànd na ci waaye Khalifa Sall moom li mu gis moo di Macky Sall mandat juróomi at la fi digge woon kon na ko jëfee populaire nañu Khalifa Sall weddi na Ousmane Tanor Dieng ba noppi yóbbante Macky Sall ay wax ndax nee na Macky Sall ak ni mu doxaleek li mu def dafay ñàkkal fayda kàddu politicien